kii gars yi bëgg naa ne génération ne yéen a ci jàmm non waaye li moom vraiment defet la defet bu ngan si li nga xam ne moom moo di Soxna Bator parce que tamit plan yu mu tëraloon lépp plan yooyu noonu dafa échoué parce que tamit dafa bëggoon a gars yi agressé li nga xamante ne moom moo di Malal mais nag heureusement ba loolu yëpp amoon na soo leen déggee lan moo tax ma ki nga xam ne moom moo di Soxna Bator xam ne kat Malal moo waay jënd kër gi c'est grâce à ki nga xam ne moom moo di sagar saytaane bi finisseur sagar nitu intérêt ba tax nag gannaaw bu mu ko waxee li nga xamante ne moo di Soxna Bator moo tax daal instant bi daal dafa jaxasoo de trop quoi te tey ji mënoon na ko teel a yëg wala mu bañ koo mën a ñàkk bañ a yëg sax tey ji tamit ak lu si mënta am rek yaakaar naa ne moom tamit moo jël li nga xam ne moom moo di part de responsabilité yi quoi moo tax gars yi barki yàlla li may wax chaque jour rek des fois foog ngeen xalaat bu baax a baax balaa ngeen def yenn yi quoi. tey jii su ngeen gisee lii yëpp c'est grâce à ki nga xam ne moo di Vieux Ka parce que instant bi moom moo def ay démarches def le tout ba magam bi nga xam ne moo di Malal tamit yàlla mooy ko xaalis macha allah quoi moo tax instant bi mu obligé dem wax ak moom comme que woo na ba sonn li nga xam ne moom moo di Badou jotu ko tey jii tamit tey am possibilité woo li nga xam ne moom moo di Malal parce que bu dul dara Malal magam la ba en même temps tamit nekk koo xam ne complice am la quoi te à chaque fois su nekk si problème rek. da ko siy jàppale bu baax a baax quoi moo tax instant bi te Malal yéen dégg ngeen li moom nee na lépp loo xam ne day naqaloo papa ji rek da siy taxaw quoi parce que papa ji tamit da koo def loo xam ne da koo maîtriser trop jur sax dama ba ne yow doo ko nangoo assumer tey lu si gën a bon saa boo ko gisee rek mel ni yow da nga gis li nga xam ne moom moo di sa butit yi quoi donc c'est ça le principal problème quoi moo tax instant bi forcément Malal lii rek la mënoon def pour faj li nga xamante ne moom moo di mer quoi mais tamit lii nekk na defet boo xamante ne Marlo tamit si laa gën a yërëm parce que instant bi jël na li nga xamante xaalisam instant bi amatul dara li nga xamante ni moom moo di kër gi dèjà perte na li nga xamante moom moo di waaj a perte entreprise bi kër gi moom waxaale wuñ ko donc instant bi da ngeen di xool rek instant bi moom lan la dese instant bi lan la dese rek laa lay laaj instant bi te lu muy gën di dem rek affaire di gën a pire li nga xamante ni moom moo ci côté quoi parce que soxnaam si nii pareegul benn yoon si moom saa bu ko paree si moom rek xamal ne dafa yoratul dara te day lekk li nga xamante ni moom moo di xaalisam bi yëpp bu ko defee mu soog a dem seeti